abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. présidentielle am na ñenn ñi nga xam sax yaa ngi leen fii gis ñoom ñu daal di fay daal di fi ñëw donc dañuy jël Aliou Mamadou Dia. asalaamaaleykum moo wax kilifa gi rek. asalaamaaleykum président. oui bonjour. président ñu am mbégte contentement tey nga ñëw si sur le terrain tey lan lañ mën a jàpp tey lu gën a waral li nga xam ne mooy sa teewaay. waaw mais xam nga ñun moom dañu bokk ci combat yëpp yoo xam ne pour Sénégal la parce que li ñu yitteel rek mooy Sénégal nekk ci yoon Sénégal ñu teg ko fi nga xam ne fa lañ ko war a teg jàpp nañ ne li fi xew jaaduwul donc moo tax it du ñu arrêté parce que tant que élection bi organisé wuñ ko fi ñu ko war a organiser avant le mandat du président comme ni ko conseil constitutionnel waxee du ñu bàyyi. parce que loolu la waa Sénégal bëgg waa Sénégal pare nañ pour dem élection li ñuy woo rek mooy président de la République mu organiser élection bi des na encore am na possibilité organiser ko te damay wax ne man damay ñaanal président dama bëgg président génn par la grande porte lii rek moo ko dese organiser élection bi mois de mars pour mën a génn par la grande porte le 2 avril wala le 3 avril mu transmettre ki nga xam ne moom la sénégalais yi wóolu réew mi nekk ci jàmm ñu réconcilier wu teg réew mi nag ci liggéey ñu commencé liggéey Sénégal loolu rek la ñu bëgg moo waral suñu présence fii tey. président ñeneen tamit di wax ne li nga xam ne mooy président su demee ba 2 avril organisé wul élection dañ mën a wax foofu noonu coup d'état institutionnel. non ñun coup d'état bi dénoncé nañ ko depuis bu yàgg a yàgg dénoncé nañ ko depuis bu yàgg a yàgg donc di wax rek ne jàpp nañ en tout cas li conseil constitutionnel wax. donc yéen a ngi gis grand wax rek macha allah yéen a ngi gis ndeysaan Guy Marius en train de ñoom ñaar moo ko Mamadou Aliou Dia ñu nekk di nuyonte waaye Chérif ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay Fall jëlal ma ko ndeysaan ma wax ak moom un peu si li nga xam ne moom mooy réew mi salaamaaleykum. maaleykum salaam Sénégal maa ngi lay. d'accord dañ ko bàyyi ba pare gars yi taxaw nañ même 2 minutes lañ. taxaw nañ xaaral. dëgg la yombal leen ñu liggéey bi. amul problème waaw yombal leen ñu liggéey bi. waaw xaaral mu pare kii. donc yéen a ngi gis image yi. Fall jëlum image yi Fall jëlum image yi ils sont en train de parler Guy Marius Sagna et son ami Aliou Mamadou Dia ndeysaan c'est l'histoire qui retiendra que ñoom ñaar ñëw nañ ci li nga xam ne moom mooy ci terrain bi c'est ça la démocratie li également moom mooy réew malgré bokkuñu ay idée ci wàllu politique waaye ñun ñoo bokk li nga xam ne mooy Sénégal di askan Guy Marius salaamaaleykum. maa ngi leen di fay. salaamaaleykum ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay. yéen kan nga boo yëgat tey mbégte wala ak contentement si wàllu démocratie tey. mais tey victoire askanu Sénégal la ndaxte xam ngeen ne Macky Sall gëj na autoriser manifestation. d'ailleurs sax may profité di wax ne j'espère que manifestation autorisée bi du doon exception et que manifestation yii di ñëw dinañ ko autoriser. donc muy benn ñaareel bi manifestation bi ndam la ci askanu Sénégal ndam bu topp ci beneen ndam muy décision conseil constitutionnel. ndamu Sénégal la ndamu askanu Sénégal la waaye ndam tamit bu méttee ndaxte ñetti nit gaañu nañ ci ñetti nit faatu nañ ci Alpha Tunkara Modou Gueye Landing Camara yàlla na yàlla ma xaare leen aljana yàlla na suuf woyof seen kaw ndam bu métti la ndaxte ay bakkan waru ci woon rot ay nit waruñu si woon faatu léegi nag conseil constitutionnel jël na dogal ñun xam nañ Macky Sall du wax lu muy def du def lu muy wax. lan moo des. Macky Sall du wax lu muy def du def lu muy wax moo tax ñun itam bu ñu bàyyi taxawaay bi nañ tey la ñu war a gën a dëgëral taxawaay bi ngir mu respecter décision constitutionnelle ngir mu respecter itam constitution wu Sénégal buñ ko mayee porox ndoll bu tuuti bu ñu waxee ne conseil constitutionnel jël na dogal léegi jeex na nañu dem nelaw wallaahi bu ñu demee nelaw président Macky Sall sax fi wala président Macky Sall organiser fi élection yoo xam ne du jaar yoon donc ñun vigilance prudence taxawaay bi na continuer mobilisation bi na continuer ndaxte président Macky Sall du ku ñuy gëm rapport de force la gëm moo tax marche bi am solo moo tax rapport de force bi ñu war ko continuer dëgëral taxawal ko dooleel ko ba mu abal ñu nag ndaxte élection yi da koy organiser limite bi mooy le 2 avril le 2 avril day dem le 2 avril day def passation de service le 2 avril mooy bés bu mujj ci mandaawam duñ ko ci yokkal benn weer duñ ko ci yokkal benn semaine duñ ko ci yokkal benn fan duñ ko ci yokkal benn minute na ko xam bu ko xamulee wallahi dinañ ko fekk ca palais ba comme nu mu ko waxee woon suñu maam Ablaye Wade le 3 avril bu ko fi fekkee moom moo ko digle woon dinañ ko fekk palais présidentiel ñun nag bëgguñu egg foofu jàmm ak salaam la ñu bëgg jàmm ak salaam la ñu bëgg
moom moo ko jàppoon moom moo koy bàyyi moom moo ko jàppoon moom moo koy bàyyi waaye incha allah ñun ñëpp nañu xeex askanu Sénégal tànn ki nga xam ne moom la bëgg a fal loolu la ñu bëgg du Macky Sall moo ko war a tànn du France moo ko war a tànn du kenn moo ko war a tànn jërëjëf. merci beaucoup Guy Marius Sagna mu nekkoon honorable député Guy Marius Sagna donc dégg ngeen ay kàddoom mu yëkkati wax si li nga xam ne moom mooy réew mi ils sont présents ñoom ñëpp ñëw nañ waa PUR donc on va essayer d'avoir la réaction de d'autres yi nga xam ne ay leader lañ dégg ngeen sànq Aliou Mamadou Dia mu jël parole kaddu di wax li nga xam ne mooy élection présidentielle ñu daal di koy voté dem balaa le 2 avril di respecté li nga xam ne mooy le calendrier républicain dégg ngeen également ki nga xam ne moom mooy Guy Marius Sagna salaamaaleykum kilifa gi. SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.